jërëjëf mbokku internet yi comme ni ma leen ko waxee bi may door li nga xamante ni moo di présentation bi gis ngeen ñu ngi kër ki nga xamante ni moo di waa ji ñu ngi toog ak kenn koo xamante ni jege ñaale la ci moom dañu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bii di wasaare bu ko defee ñu daal di xuus dugg si waxtaan bi kilifa gi maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay bu baax donc di leen ziare di leen masawu coono si déplacement bi di leen ñaan seen site bi wasaare yàlla defal leen si ndam lu ëpp seen kaw ba ngeen am si ay télévision vraiment yéen a ngi dox rôle bu am solo si société bi. tur bi naka la. man Modou Fall laa tudd Modou Fall. d'accord Modou Fall tey ngeen woowee ñu cas boo xamante ni lu doy waar laa ko mën na tuddee ndax mën nga ñëwalaatal ci mbir yi exactement rek naka la demee. waaw kii suñu membre la suñu association Xel Pousso Yëmbal moom mu nekk tailleur soog bi dal si kaw mu ngi ko dal depuis le 1er juin si manifestation yi mu fekk mu jógee fi muy liggéey Kër Massar jël yoonu kii bi quoi yoonu Fass kii mbaaw bi Fass mbaaw bi donc si la ko loolu arrivé quoi nee na mu doon dawal moto la yoroon di dawal ba si yàgg rek bon balu kii bi ñëw dal si kii bi quoi si kii mu daanu. bon foofu xamatul lu mu yëgatul dara quoi si kii après ñu yóbbu ko hôpital ci la amee blessure yu métti yi nii quoi mais nee na moom grenade lañ ko visé dóor ko moom da doon dawal ba si yàgg rek affaire bi dal ko fii rek mu daanu. waaw demutoon ngir manifester ji mais dafa wàccoon ngir ñibbi si këram. non dafa liggéey woon dafa liggéey Kër Massar lay liggéey quoi bon bi mu wàccee nag xam naa ni ak situation bi mu demee doon mu teggi nag ci fuur bi noonu si la ko affaire bi dalee quoi waaw. moom turam nan la. Aliou Sy la tudd Aliou Sy waaw. ñaata at la am. bon am na presque war na am 40 ans war na am 40 ans. jot na am jabar wala doom. waaw am na jabar am na ñaari doom am na ñaari doom. d'accord boobu ba léegi feebar bi nekk loo xamante ni lu metti la ba nga xam ne dañ ko war a yóbbu feneen si bitim réew ngir mu faju ji aussi. waaw parce que dafa na ñëw moom hôpital Fann dafa nañ fa yàgg nañ fa ko avant tabaski depuis le premier ba kii après mu jël ay rendez-vous di jël ay rendez-vous mais rendez-vous bi mu doon jël yëpp bon jël na ko. bon bërki démb mardi dem yóbbu nañ ko pour ñu dindi fer yi parce que ñaari mâchoire yëpp moo damm en même temps aussi plaie bi fii dafa waaw il faut ñu opérer ko am cër yu ñu dagg loolu la ñuy wax parce que loolu il faut mu génn bitim réew docteur la ñuy wax nee na carrément kii mënuñu fajoo fii il faut dañ koy génne sinon après waxoon nañu benn délai mooy la si décembre bi am na ay tubaab yoo xam ni ñoom dañ doon def xam dañuy ñëw fii xool malade yu grave yi faj leen si gratuite mais moom état bi mu nekk ni mënul xaar ba décembre. waaw mënul xaar ba décembre loolu tax tamit ñu léegi nañu comme def nañu ba sës nañu dugg ci bonne volonté yi après si la ñu contacter seen site bi après vraiment yéen ngeen def si jëng démb ak tey tamit yéen a ngi si def ay pas yu kii quoi ba ngeen ñëw fii ñaan yàlla aussi tamit yàlla defal ñu si ndam daal. depuis ba feebar bi mu ko dalee ba léegi ndax mu ngi lekk mu ngi naan wala feebar bi moom naka lay manifesté woo ci moom. waaw feebar bi mâchoire yi ñoo damm xam nga loolu doo mën a sàqame ñu monteer ko ñaari mâchoire yëpp quoi mais keroog bi ñuy dindi mâchoire bi nekk suuf moom presque jàppatul si dara quoi moo tax feer yi ñu bàyyi ko après di ngeen ko jël bon moom ruy lay mën a lekk ak meew ak ndox te ruy bi ak meew bi sax piqûre baa ngi ne la da koy tirer si piqûre bi def ko ci raakol bi mu dem xam nga loolu métti na depuis tabaski ba léegi lekk loolu dara lu piqûre bee lay jël tirer ko ci ruy bi def ko ci raakol bi ma ko laajee sax dafa naan moom amul du si yëg cafte day jekk ba si rek sentir ni biiram am na lu si nekk waaw mais du si yëg benn caf ko quoi te loolu dafa métti waaw. moom amoon ay waajuram moom. waaw papam dafa gaañu seen kër famille mu ngi nekk Géejawaay yaayam tamit mag la mais moom fii la luyee donc ak soxna si ak yaay soxna si donc yaay soxna si sax jour bi ñu ko annoncé blessure bi ni ko bal lañ ko dóor mais bi dafa piqué crise ñu koy yóbbu hôpital si jour boobu la gaañu moom fekkentewul ak mère bi affaire bi soog bi dafa kii quoi dafa métti moo tax ñuy ñaan daal képp koo xam ne mën na si jàpp pour jàppale ko pour mu rétablir waat nekkaat ci ni mu nekk woon donc dañ siy sant bu baax quoi. d'accord ndax boobu ba léegi am na ay bonne volonté yoo xamante ni ñu ngi ciy jàpp ndax wala boobu ba léegi yéen rek yéen a nekk ci li nga xamante ni moo di jàppale. waaw boobu ba léegi ñu ñoo nekk si jàpp am na ay bonne volonté yoo xam ne si doon nañ si jàpp si ordonnance yeeg yooyu quoi. waaw di nga gis ay benn yu siy jàpp waa Pastef fi tamit doon nañ si jàpp tamit ñoom mais xam nga dafay dem ba benn mois boo xam ne nit ñi liñ demoon yëpp def nañ ko ci waaw bu demee foofu nag il faut tamit ñu weer feebar bi pour nit ñi mën si jàpp quoi parce que am na ay ndimbalkat yoo xam ne ñu ngi ko bëgg a def fenn te amuñu ko te kii vraiment yeyool na ko bu baax quoi waaw pour ñu jàppale ko mu génn soit mu nekk Afrique wala mu nekk Europe xam nga ñu jàpp ci daal pour mu génn parce que médecins yi carrément dañoo lundi la ñu war a jël papier ba nga xamante ni moom ba defal nañu ko pour moom mu mën a dem génn si bitim réew faju ji
donc loolu nag bon loolu moom il faut ñu daa jàpp ci quoi jàpp ci bu baax quoi. d'accord moom lan la doon liggéey. moom tailleur la doon liggéey suñu association la bokk Xelpuso boo nee yëmbal Xelpuso rek mais membre bu amoon njëriñ si affaire yi la vraiment xam nga mais bu ko dalee tamit ñun ñëpp dañoo jóg waaw ñun ñëpp dañoo jóg boobu ba léegi tooguñu waaw boobu ba léegi tooguñu ñu ngi si jàpp xam nga pour mu wér mais bu ñu demee mardi man demoon na docteur bi dafa ñu carrément bon moom mënul fajoo fii Sénégal il faut ñu génnee ko mu faju si bitim réew quoi. faju bi tamit mu nekkoon koo xamante ne ni responsable la ci kër gi nga xam ne fi la nekk comme yor na fi jabar yor na fi ay doom ba boobaak léegi liggéeyul. non boobaak léegi liggéeyul boo xoolee état bi mu nekk nii warul mën a liggéey quoi moo tax am na yoo xamante ni bon pour mu delluwaat si liggéeyam ñun loolu lañ bëgg quoi pour mu delluwaat si liggéeyam faju boobu bi delluwaat si liggéeyam quoi parce que dafa yor jabar yor ñaari doom xam nga vraiment war na te xale la xam nga si buntu àddunaam la nekk. waaw ñu yàq ko nii vraiment dafa metti quoi. d'accord képp koo xamante ni bëgg na ci jàpp fan la mën a jaar ci ban numéro. waaw jàpp bi bon pour génnee ko si bitim réew bon mën nañ la jox numéro mën nañ la jox sama numéro aussi mën nañ la jox numéro mën nañ la jox sa ñaari numéro yëpp dama la koy après nga affiché ko waaw seen numéro mu joxe après waaw sama numéro 77 la 885 79 85. moo nekk sama numéro 77 885 79 85. lay jaajëfal bu baax a baax kàddu gu mujj gi ak li ngay lancé jëmale ko ci bon Valentin yi ban lay doon. waaw di leen ñaan daal ñu taxawul ñu suñu waa ji bon vraiment sonn na te laaj nañ dimbal te ñun moom li ñu yoroon yëpp def nañ ko ci bon pour ñaan ñi ko mën a jàppale ñu jàppale ko pour mu faju bon waaw mu faju daal waaye jaajëf. mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di wasaare nii lañ leen ko waxee woon tey jii ñi ngeen ko doon gisee ñu ngi fii ci yëmbal seet ci suñu benn xarit boo xam ne xarit la mag la bu góor waaye tamit tiis bi nga xamante ni moom moo ko dal moom mu demoon liggéeyi ñu door ko li nga xamante ni moo di ba léegi gis ngeen ci situation yi nga xamante ne ni ci moom la nekk muy faju te aussi loxoom jotul ci ginnaawam jot na am nag association boo xamante ni def ci bokkoon muy Xelpuso ñoom ñu nekk ci ginnaawam di ko jàppale waaye fu mu nekk nii kaawam dafa gën a critique ndax hôpitalu sénégalais yi mënuñu ko faj dañ ko war a yóbbu fële ca bitim réew ngir mu mën a fajoo foofu ñu ñaan rek képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi tey def te yàlla rek tax joxe nañu numéro dinañu joxe beneen numéro aussi ci li nga xamante ni moo di ci vidéo bi képp koo xamante ni mën nga ko jël à charge rek nga woo ko ci numéro yi nga xamante ni dinañu ko joxe ci li nga xam ne moo di ci vidéo bi bu ko defee di nga jot kenn moom wala kenn koo xam ne bokk na ci li nga xamante ni moo di association bi waaye ñi nga xam ne dañuy def te yàlla tax ñu jàpp ci te yàlla rek tax ndax instant yi moom responsable la soutien de famille la dafa yor jabar yor ay doom instant bi liggéeyul deful dara ak feebar bu metti bi nga xamante ni moom moo ko dal ndax nit boo toogee benn fan lekk ko rek day metti ci yow waxuma laa nag booba ba léegi diir boobu ak temps bi nga xamante ni jël na ko nga xam ne ndox rek ngay lekk di naan li nga xamante ne ni moo di naan li nga xamante ni moo di ruy kese loolu nekk na loo xamante ni lu metti la tey bu ngeen gisee image bi moom tailleur la bi mu nekkee ci atelier nga xam ne toll nii góor yàlla dëgg la nga xam ne jàmbaar la aussi ñuy ñaan képp koo xam ne mën nga ko jàppale rek nga jaar ci numéro yooyu jàppale ko te yàlla rek tax xale sama doom sama caméraman merci beaucoup mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare rendez-vous beneen yoon incha allah ak yeneen actualité